aca final raw gadu ba nekk noonu diggante Sékou Diouf Thiangane Diamé Faye Ndak Diamé en bleu Sékou Diouf en rouge. Diamé Sékou ndeysaan Diamé am na njëmbu Sékou Diouf li nga bëgg a may Diamé day ëpp de njool la mboot ñoo nga sa suuf lu arbitre wax jeex na Diamé Faye Ndak Diamé déglu lu arbitre wax waaw waaw arbitre nee na Diamé daan na ko Diamé Faye Ndak jël na raw gadu yi waaw waaw aca final poids léger Oulang Gandiaye 26 février 2023 alias Diène Wodé bu Saly ndeysaan final bu neex lañu nar a am waaw waaw alias Diène Wodé Diène takk na ko Diène takk na ko Diène takk na Wodé Wodé bañ na ndeysaan waaw waaw alias Diène Wodé bu Saly kot na ko da koy daan na ko waaw waaw alias Diène ndeysaan alias Diène jël na poids léger ci kaw Wodé bu Saly waaw waaw mbëru Serigne Cheikh Ndiaye bi mbëru Aliou Diouf bi mbëru Sëñ Moussa ndeysaan waa Mbul Laxaar seen mbër maa ngi noonu jël na poids léger yi waa Kaolack seen mbër maa ngi noonu jël na poids léger yi moom alias Diène ata original bel sob bu Senghor usine technique daan na Njamala waaw waaw usine technique daan na Njamala Cupaan ata Sayer Dama Mbin Suuma Sayer Dama daan na ko Sayer Dama daan na Mbin Suuma vite fait bien fait waaw waaw Weuz Jambar Souley Niakh waaw waaw Weuz Jambar Souley Niakh
Jambar daan na Souley Niakh. arbitre nee na jeex na. waaw Mon Fatick daan na ko. Mon Fatick daan na Cheikh Diouf Diouroup. aca Fodé Mbissane Reug Reug moo si. Fodé Mbissane Reug Reug moo si. Fodé Mbissane Reug Reug. Fodé jël na tànk ba loxo ba oh. Fodé Mbissane daan na Reug Reug moo ci taxaw Djidjack Djilass. Boubacar May Bangaler wala Boubacar May Bambougar. waaw Boubacar May Bambougar Djibi Kébé. Djibi jël na tànk ba. Djibi Kébé. Djibi war na ko ndombo. 4 appuis waaw. def na 4 appuis. Djibi Kébé daan na ko. Djibi Kébé daan na ko. waaw Sow Faye Mbaye Sarr ba tey dara amagul de. Sow Faye daan na ko. Sow Faye daan na Mbaye Sarr buj binti maak Djidjack ndeysaan. Excellence Sine Saloum waaw binti maak daan na ko. Djidjack moo ñëwoon ginnaaw CFA moom la ñu jàkkaar lool. temps bi jeex na combat boobu temps bi jeex na déglu lu arbitre di wax. arbitre boo ngay concerté ak ay jugeam. arbitre jox na victoire Djidjack Djilass. waaw Djidjack Djilass génn na CFA par point. Sayer Ndama Wos Jambar. arbitre ata Wos Jambar Sayer Ndama. Original Mbel Sob usine technique. Original Mbel Sob. Usine technique. Original war na ko ndombo. Original Mbel Sob daan na usine technique. waaw Original Mbel Sob daan na usine technique. ak Boy Ndour am na benn avertissement. beneen combat ba Djidjack Djilass la ak Djibi Kébé Thiomby. Djidjack jël na tànk Djibi ba. Djidjack jël na tànk Djibi Kébé. waaw Djidjack Djilass daan na Djibi Kébé. Djidjack Djilass daan na Djibi Kébé.
Boy Ndour ñoom ñaar am nañ jëm aca Fodé Mbissane Boy Ndour Fodé Mbissane Boy Ndour waaw waaw Boy Ndour daan na Fodé Mbissane waaw waaw Boy Ndour arbitre wax waaw waaw Boy Ndour daan na Fodé Mbissane waaw waaw Boy Ndour daan na Fodé Mbissane Binti Maak wala nga ne Daly Diouf Binti Maak mo ngi koy forcer waaw waaw Binti Maak Sow Faye première demi-finale poids lourd fii ci Mboulang Gandiaye waaw waaw Djidjack Djilass Djidjack à gauche Boy Ndour à droite waaw waaw Djidjack Djilass Boy Ndour ndeysaan première demi-finale poids lourd fii ci Mboulang Gandiaye aca Djidjack Djilass Boy Ndour dara xewagul Djidjack Djilass daan na Boy Ndour waaw waaw Djidjack Djilass en finale Djidjack Djilass daan na Boy Ndour aca arbitre sifflé waat na combat ba deuxième demi-finale waaw waaw fii ci Mboulang Gandiaye Sayer Dama Diokul Daly Diouf Tekalaar Sayer daw na jël ko Sayer Dama
ak Binti Maak Binti Maak daan na Sayer Dama waaw Binti Maak daan na Sayer Dama Jokul Binti Maak en finale poids lourd fii ci Ngoulang Gandiaye 26 février 2023 diggante Djidjack Djilass ak Daly Diouf Cakalar Binti Maak waaw Djidjack poids léger la bindi woon daanu quart de finale moo ngi ni di finalu poids lourd moom Djidjack ndeysaan Daly Diouf waa ñu ko doon ko gis ñëwaat na ndeysaan moo fi daan Sayer Dama demi-finale Djidjack daan Boy Ndour demi-finale Djidjack Daly Djidjack Djilass Daly Diouf Cakalar wala nga ne Binti Maak songale Djidjack daan na ko Djidjack Djilass jël na lambu ja Djidjack Djilass daan na Daly Diouf Cakalar maa ngi lay bëggee mbaa am nga jàmm rek waaye maa si jàmm alhamdulilah yéen a organisé woon lambu ji fii quartier bu ñu wax Ngoulang Gandiaye waaw mu doonoon ñetti fan tey moo nekkoon final bi lambu ji jeex na waaw lan ngeen yëg ak lan ngeen di wax avant tout non tey moom dañoo bëgg kontaan bilaay walaay tey moom franchement dañoo kontaan ñëpp a bëgg parce que lamb bi moom neex na trop amuñ kontaanewul tey journée bi tey moom journée bi ñu neex la bii moom dootuñ ko fàtteeti parce que lii première édition la bii mooy suñ première édition non réussir na non yàggul affaire bi dafa xaw a bett quoi parce que lamb bi waajuñ ko waaw am nañ bu baax sax bilaay di leen di bëggee rek di leen di yeggal ne franchement jàpp nañ ci lamb bi moom koñ bi yëpp a ci jàpp waa Gandiaye sax laay wax parce que nekkul quartier bi yëpp kese ñoo jàpp ñëpp a jàpp di leen di ñaan ñu gën a jàpp rek parce que ñun moom lamb lañ am quoi gars yi jàppale ñu waaw loolu rek lañ bëgg quoi. waaw fogole Gandiaye maxey simna nuun ziare a fop kontaan na fop kontaan na première édition ne i mbinata réussir it neek waaw a Ndiaye moom vraiment mi a lalta qooten bilaay walaay parce que première édition a réussir a bo fop kontaan maak maire ke fop mbudidu njom neek moom yakarame yasam ta continuer rek i ñaana yasam bacata rok ten ne maak we ndamina ten fo a maire ke fo xa boya xe fo fop daal da continuer rek xeɗa den sam roga wasa in meen i mbiyan xaqid te ba lenga xalato kendum Général TV nuun moom bege a nuun rek nuun moom ca kaw ca kanam rek bila i kontaan na nuun de nuun we ñëwanda njom vraiment yasam roga xaƴa nuun meen General TV, don't give me that gigi.